Ndiaye. yaa day dëgg ndakaru. Mama Ndiaye yaa ngi lay Mama Ndiaye yaa day dëgg ndakaru kii leen da nga dugg. dëgg la. dëgg la. Kumis. dëgg la. Ndiaye. yaa day dëgg ndakaru. Mama Ndiaye yaa ngi lay Mama Ndiaye yaa day dëgg ndakaru kii leen da nga dugg. dëgg la. dëgg la. Kumis. dëgg la. Ndiaye. yaa day dëgg ndakaru. Mama Ndiaye yaa ngi lay Mama Ndiaye yaa day dëgg ndakaru kii leen da nga dugg. dëgg la. dëgg la. Kumis. dëgg la. Ndiaye. yaa day dëgg ndakaru. Mama Ndiaye yaa ngi lay Mama Ndiaye yaa day dëgg ndakaru kii leen da nga dugg. dëgg la. dëgg la. Kumis. dëgg la. kon gars yi su ko defee ñu introsé maire bi Ndiaye Faye. bu mu jëm kaw Baba Ndiaye yaa day digg ndakaru. kon gars yi su ko defee ñu introsé maire bi Ndiaye Faye. bu mu jëm kaw Baba Ndiaye yaa day digg ndakaru. boy ak ma Nabou Dash mu ngi sëy ba léegi wala am na jëkkër est-ce que doo ko laaj Nabou Keita waaw bisi mbala bësa nu mu fa demee noonu waaye Sénégal yëpp a bëgg si loolu ndax xale bi dafa foon am tuuti cas waa benn cas TFM Kouthia ak Pape Diouf nu mu fa demee noonu yow ngaa ko dootoo kalaasati man li ma kalaas daf maa metti nga ne Mame Ndiaye Savon laaj ko Mame Ndiaye kon man ça veut dire que man fenkat laa damay wër di wax rek. man kay soo jógee man nee na man fenkat laa soo jógee léegi damay woo Biril. kuy Biril. Biril kii la. studio Biril bi nekk Ouest Foire. studio Biril bi nekk Ouest Foire ana Biril. nga ma koy woo. Biril na ma dugalal studio ngaa ko yaa ngi doog a lekk coow. yow ñu nga doon classe ñëpp nag kaay ma yëgal la mënuñoo guerre kat baa ngi ni yow NGAAKA Blindé am nga problème mënoon nga maa classe ci leneen waaye Mame Ndiaye dafa mën a fen la ma wax ndax bu ne laaj ko Mame Ndiaye rek kon man damay nettali